bàyyi xel fii ci info Actubuzz comme niñ ko gisee ci xibaar moom ci di maître Ngagne Demba Touré bokk ci parti bi di Pastef moom nag mu nekk greffier nekk koo xamante ni xam-xamam dafa màcc lool ci li nga xamante ni moom moo di wàllu yoon kenn ku ne gis na nag fan yi ni nga xamante ni la ko ndaw ñu toppe moom ci di maître Ngagne Demba Touré bu Pastef ngir rek ay discours am yi nga xamante ni moo ngi koy wax ak xam-xam bi nga xamante ni dafa nekk ci moom ci fees dell ak alquran waaye it xam li nga xamante ni moom moo di droit moom Ngagne Demba Touré mii nag ginnaaw bi nga xamante ni parti bi di Pastef ci seeni changement jël nañ ko dal di koy teg ci boppu JPS mu nekk benn bànqaas ci Pastef muy jeunesse patriotique di Pastef di Sénégal muy parti bi muy fànn bi nga xamante ni moom moo soxal ndaw yi nga xamante ni dañoo bokk ci parti boobee di Pastef moom nag ginnaaw bi nga xamante ni teg nañ ko ci boppu kuréel boobee di JPS muy ndaw yi Pastef moom maître Ngagne Demba Touré nag mu tàmbali benn tournée boo xamante ni moo ngi koy amal di benn activité boo xamante ni commencé na ko mu tàmbali ko ni ki àllarba bii di wala boog talaata démb ci région bu Thiès département bu ci Tivaouane ubbi ko waaye itam jóge fa dem fële ca Mbour comme niñ gisee fii ci image yi fële ca Tivaouane moom maître Ngagne Demba Touré ngir rek gën a wàcce ci terrain bi waxtaan ak ndaw ñi ak taxaw bi nga xamante ni lii di jeunesse patriotique gi war nañ ko am ci lu ñeel seen combat bi nga xamante ni soob nañ ko ci élection